ñoom nag ñuy wax ne El Hadj Mamadou Mansour Diop moo di seen avocat wax nañ tamit ci leneen loo xamante ni ñeel na ñu dinañuy wax ci leneen loo xam ne ñeel na li nga xam ne moo di syndicat wu agent wu ministère du commerce nga xam ne ñoom tey jii la ñu daal di tàmbali ab grève ñetti fan goo xam ne lañ cay sàkku moo di rek ñu daal leen gën a teg ci anamu liggéey yu gën a mucc ayib Alaaji gis nga ko mu nekk kon front social boo xam ne boobu ba léegi ma ngay wéy di yëngu ci biir réew mi. ba noppi kilifa yi noppi uf seen gémmañ yaaxat yi. et li gën a doy waar ñiy joytu ñu ëpp ñi leen di exploiter ay étranger lañu waaye ay doomi Sénégal la ñu jël def leen ngànnaay di leen duma ay doomi Sénégal les sales boulots yi am surtout ci autoroute à péage bi. du kenn ku dul ay sénégalais. ay sociétés intérimaires yoo xam ni xamuñu fu ñu jógee ñoom ils se font des milliards wala des millions créer ay agences yoo xam ni xamuñu fu ñu jógee. ñi yor ñi nekk ci kees yi bokkut ak yeneen agence yi yor femme de ménage yi nga xamante ni ñooy bale ak di nettoyer. nga xam ne amuñu heure ci wàllu liggéey bu tawee bu naajee ñu ngi liggéey ñu leen di exploiter yaa xam ni fan nga gisee Sénégal ñu defal la CDD 4 fois loolu amul fenn. rax ci doo li nga yor kees ñun la soo wàccee doo def kees. soo wàccee doo def kees. mais xeetu exploitation ak jaay doole ak njublang xam nga boo njublangee. da ngay foog ni ñëpp ay njublang lañ. da ngay contrôler ba ñu sax faf yow dribble ci yow ni ngay contrôler. Alaaji ma lay yokkal ni ci loolu ñoom wax nañ ni bi ñu leen teree ñuy def kees ci lañ tàmbali di jël seen ticket di ko compter ci lañu bindee exiger votre ticket maanaam kuñ jaayate na nga laaj sa ticket pour bañ ñoom ñu mën a compter. loolu nag liñ ci jublu. mooy toujours di wan client bi jàll. yow Ndeye Khadim yow sa oto di jàll. que ñun ñi moom société bi wóoluwuñu ki ñuy liggéeyal. yu doye di yooyu yu ñàkk fayda yooyu nga xamante ni bii. waroon na am ci beneen réew bu dul Sénégal. te gis nga ñii xale yi doon def tey point de presse muy liggéeykatu autoroute yi. déjà ci ay xibaar yu wóor dañ leen menacé woon képp ku dem boo ñëwee ñu dàq la. ba am na déjà ñu jëloon di leen former ci suuf. 100 personnes. ñu ngi leen di xaar fii ak suba. ba xam bu ñu demee liggéeyi dinañu leen dàq wala du ñu leen dàq. Sénégal gépp dina yëngatu parce que ni ñu leen di exploiter képp kuy jël autoroute à péage bi. gis ngeen yenn saa yi da ngay ñëw sax ci benn cabine fekk ki fa nekk di nelaw di dund souffrance bu metti temps de travail bu gudd. ab sénégalais nekk diggante chinois bi ak sa ay rak sa ay jabaat di def sale boulot mënuñu leen utal CDI mënuñu leen fay ay embauche yu baax xoolal quelques personnes ñu dëkk Dakar ñu dëkk Thiès pratiquement rek ñoo am sax di fakk saloo am car bu leen di yóbbu ñi ci des ñépp ci yeneen péage yi foo mën di jógee toppatoo wuñu car ba la yóbbu la car ba la yóbbul heure boo mën di wàcc yaay débrouiller pour ñibbi heure boo liggéey sa yaay débrouiller gendarme ya fa nekk kes néew xaalis ba fay nekk dong la ñuy garder c'est-à-dire ñu leen di def comme jaam mais suñu état yi nag am nañ ci part de responsabilité ñu ngi interpeller président Macky Sall. njaamloo gi étranger yi di jaamloo Sénégal yi ci seen suuf réew moo war a dakk am na ICS am na autoroute bii nii am na yeneen bérébu liggéeyukaay yoo xam ne étranger yi dañuy ñëw jàpp Sénégalais yi comme ay mbaam. dina indi benn révolte boo xam ne parce que mënul continuer parce que sale boulot yi Sénégalais yi ñoo koy def boo demee Dangote am na fa boo demee usine Karo bu nekk Sindia am na fa mais loolu mooy lan. loolu kenn du ko seetaan yaakaar gis nga combat bi. wóor na yàlla lu mu jaral chinois yi dina ko jaral Sénégalais yi parce que du ñu dàq benn xale te daañu leen dugal ci ay conditions yu baax te mi ngi suñu kanam.